déglu leen sëñ Ousmane tafsir ba sëriñ oustaz imam tafsir Amadou Ba déglu leen ko tey mu tekki leen xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas kon tapoté leen live bi na dem 1 million tapotage kenn ku nekk sasool 1000 tapotage wallaay yéen a baax Ousmane yow tey nekkate man mosuma xam ne yow yaa ngi dëxañoo lii noppi doxal xul a'uuzu bi rabbil falaq njëkkee ci xul a'uuzu bi rabbil falaq waxal yaa Muhammad maa ngi làkk ci borom suba min sharri maa xalaq mu musal ma ci mboolem mbindeef ay waa ji min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab mu musal ma ci guddi saa yu lëndame wa min sharri naffaasaati fil uqad mu musal ma ci ay tuflikat ya ca fas ya di ca ñaan ca fas ya ay tifli di fas moo tax ku weddi fas da ngaa dof deel jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ak naas nga nekk fii weddi rek lu ñu loo nga wedd gis nga yàllaa ngi noonu nee na musal ñu ca waay fas ya bu ñuy tifli di fas doxal wa min sharri haasidin izaa hasad mu musal ma ci aji añaan saa yu iñaan yàlla ñu ci yàlla musal kon dégg ngeen loolu kon ab jullit lu muy soxlaati leneen xul a'uuzu bi rabbil falaq ngi nii lijjanti seeni mbir dee leen ko jàng subaa ngoon guddeeg bëccëg tey ànd ak njàpp lii moo leen di musal bul weddi yu bari yi jaru ko ay fas am naag fas amul ak nangam ak nangam xoola segam tudd nañ ko yow deel jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq deel musul rek yow am naag amul bul ca nekk di débat jarul débat yow musulu ci rek te toog luy problème bi maa am naag amul yow musulu ci rek ban problème nga ci am léegi yow te yàlla jox na lu la ciy musal bari na ñuy dox ay kilomètres dem di wutuk fas ak nangam ak nangam ak nangam doy na ci ñoom xul a'uuzu bi rabbil falaq ñu lijjanti ko sérieusement doxal ci xul a'uuzu bi rabbin naas yaa yëpp a ngi lay seetaan qul a'uuzu bi rabbin naas waxal yaa Muhammad maa ngi la ko ci borom nit ñi malikin naas mooy buuru nit ñi ilaahin naas mooy ki nit ñi war a jaamu ci dëgg la min sharri waswaasil xannaas mu musal ma ci seytaane yi nga xam ne ku sàggan mu dikkal la allahu akbar defal ndànk tegal foofu sa baaraam seet def leen ndànk nag sëñ bi tafsir bii du ay